asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax seen mbokk la Cheikh Omar Absalo di leen ziar bu baax tey ñu indi ab leeral ci liggéeyu kurus ndax ñu bari dañ koy dégg di ci am ay ñu indi ci ab leeral bu xam naa vidéo bi dana xaw a gudd nag dañ ci am lu ci dagg li ci des xam naa ci seen YouTube bi lay gën a jàllee bu ko defee ku ko bëgg a topp mën ngaa dem foofu topp ko mu gën a leer incha allah. lii ci am misaal la ci liggéeyu kurus maanaam secret bi may dagg dugal ko nekkul na nag lépp la maanaam sikkar bi rek laa dugal waaye xaatim bi ak sarax yi duggut ci misaal tey jii nii maanaam lim bi ni yaa ngi koy séddale ci juróomi waxtu yi waxtu wu nekk yaa ngi liggéey 7765 ci turu yàlla wi di Latif soo demee ba waxtu wu mujjoo muy jee nga liggéey ko 7769 bu ko defee nga am lim bi léegi nag loolu ngay liggéey diirub juróom-ñeenti fan léegi yow mi yor sa machine calcul jëlal nga calcul 7765 nga multiplier ko par 4 teg ci 7769 lim bi mu lay jox loolu ngay liggéey ci bis bi bu ko defee su matee juróom-ñeenti fan ci la lim bi di mat am na it ñeenti sarax yu muy àndal sarax bu ci nekk 129 lay doon ñaari sarax yi lu ñuy lekk la doon yeneen ñaari yi lu ñuy rendi lay doon maanaam lu ñuy rendi ut ci 129 loolu nag dafa bokk ci dëgg-dëgg sirru bi ak dëgg-dëgg secret bi moo tax du ma ko mën a jàllale xaatim bi it du ma ko mën a jàllale ndax wax ci day leer bu ko defee ku koy dégg xam ne dama am lu may bëgg a jàngale rek waaye du secret bi laa bëgg a jàngale nekkul na secret bi laa jubloo jàngale. léegi yow mi nga xamante ni dangaa toog ci sa bureau wala nga toog ci sa boutique wala nga toog ci sa liggéeyukaay sëriñ bi nga xamante ni moom moo lay teel kurus tam teg ko ci xam-xam teg ko ci sirru teg ko ci baatin ak fayam yombut boo gisee yenn saa yi maanaam prix yi may faral di dugal ci sama poste di ko leeral maanaam muy xaw a am ci ñoo xam ne diis ci ñoom lu mel nii moo koy waral ndaxte rek yow boo calculé loolu lépp yow ku la ko bëggoon a liggéey loo ci bis nga bëgg koo liggéey du mën a nekk waaye dina am ci ñoo xam dina jafe ci ñoom yombut ci ñoom te mbiru kurus dafa wuute ak mbiru saafara ndax saafara ci misaal su ma ko bëggoon a misaal mu leer maanaam am ndox la kurus diwlin tey soo sotti woon liitaru diwlin ci suuf sotti liitaru ndox ci suuf su naaj wi tàngee diwlin nga day gën a feeñ saafara sa day gën a dem maanaam kurus lu mu gën di dem muy gën di am résultat ngay gën a gis ak soppeeku di gën a gis di ko gën a yëg ci sa mbiru yaram te it li may faral di wax di ko leeral mooy kurus képp ku la koy liggéeyal maanaam mu téye ko benn fan ba jant bi so sa yow mi mu koy liggéeyal yëgoo dara ci sa yaram amoo benn yëg-yëg ci sa yaram sentiroo dara li ma jàpp mooy teewut kurus wala nekkut ci yow am na ci leneen lu mu nekk mais kurus ci man ñi ma koy liggéeyal du ma ko téyel nit mu toog ba jant bi so te yëgut mbir yi ci yaramam loolu nag ndimbalal suñu borom la ak xéewalam ak tawfeexam ak mu jàpp ndalam ndax jaam bi lépp lu muy sabablu mu sotti rek daa fekk mu neex suñu borom ndax am na ku def junni sabab yu mel ne yaa nga def te taxut suñu borom wuyu ko